Bismillahirrahmanirrahim. Barke Sëriñ Tuuba. awaay werekaan yow buuratil fab sa bindukaay te jooyati Sëriñ Saalix ku tedd ka tagg ko. awaay werekaan yow buuratil fab sa bindukaay te jooyati Sëriñ Saalix ku tedd ka tagg ko. murid yi su ngeen dégloo ma jaale ti leen ku rëy ka doon doomi Sëñ Tuuba te mbootam mu doon ko. ma del seeti jooy saa waaja saab sang saab sëriñ borom nga bu ak xel koom kajar jooy ba xottiku. jugal way ka fees sabu xol bare mbaat ba sax leneen lu dul moom amul fum dem ci sabu xol ba santu ko. wayal waajate yow mi nga nekk kuréer ku bon ku ñàkk boromam boo yaboo sax ci bëgg ko. dana way ka tax man mi ma doon nir te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji dina wax ba dajjiku. danga war a dëkke sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko. damay marsiyaal yoo nu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawa turam ku ne xam na ko. awaay Mbàkke yaa weetal ñu ñun ñoo ngi weeta weet sa dem gi le mooy mbaski julli doy loolu yëg na ko. dañoo mujj mel ni liir bu yaayam jaxay ni mees mu dëkkee di jooy kenn mën tanax ba mu bàyyi ko. Sëriñ Saali woo raw baay ci ñun ñi te raw na ndey xanaa am misaal rek laa koy def daal ci xamle ko. li tax duñ la miis mooy waaju baax fu ma saa demee ba ñépp ni wooy fuñ jëm balaa yàgg wax ñu ko. Sëriñ Saali wooy ko fuñ jëm fu mel ni moom gannaawam amul moo xat mu joojale jàpp ko. bisam booba mooy bis budul fer ci xol yi mukk bisub keroog ko dajeel day jooy ca kaw yàlla xam na ko. demam geeg demub yonen ba ñoo bokk menn mbir du mooy Bamba bambaay sun yonen déglul ma wax la ko. nasaaba ya fàddoon ba fàtte ni suñ boroom lañuy jaamu dub yonen Abu Bakri xamle ko. keroog xew na maa gis nit yu saalit di jooy ca kaw mu am waaju naa gëm leen borom bi te tudd ko. mu am waaju naa waajooja toppal nga naanu gëmuñ fenn tey ji borom bi kenn du fi sant ko. ma wax la bisub la qoom ba taarix ba ajjuma di fukk ak juróom ñaar ci Tabaski la wàññi ko. ma wax la bisub la qoom ba taarix ba ajjuma di fukk ak juróom ñaar ci Tabaski la wàññi ko. barkeb Sëriñ Saaliw Mbàkke.